بسم الله الرحمن الرحيم لين دي زيارة دي لين دلال الجام نينكو واخي نيغي سي رن نيتيلو اديشن غامو مدينه جيلاني غامو كيغا خامني موم لا شيخ محي الدين دون امال ات بو نيك داجال سي طالبي نجووتي جوليت ييب وقتانا نيوم سي دوندو يونتي صلى الله عليه وسلم لولي درن ان شاء الله موي تيم بيغا خامني موم لا نتان bëgguko waxtane moy dunduk yaronte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam njeriñ ci am barké ci am ndax dundam yëp njeriñ la dundam yëp barké la yenn di yenn yi ci ne ñu jël ko waxtane ko jikko woko ngir suñu société ngir suñu nekkim gëna ñong gëna rafet te xamné l'islam buñu ko waxé moy yaronte bi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam te yaronte bi moy jëm ji nga xamné ay njangalem ay jikom bu ci nit ñi tonko waxuma sax ñu dul julit waxuma julit sax way ñu dul julit sax buñ ci tonko yiw ak barke ak teranga ak ngeenel mo leen di gunga ba faaw kon dundu yaronte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moy hayatu rasulullah ren moy tam bi nga xamne mom lañuy waxtane ci gamu gi gungé ko talibé yi inshallah wa jikko yonenti bi mom moy jikko yi nga xamne sa su nek mom lañu wara jikko moy ndax moy jikko yu gëna rafet ci jikko yi bu jikko bu nit ñi seen jikko bu ñongé liñu jël ci yonenti bi la kon lolu lu jaadu la mo xam jikko yi yaq wala jikko yi baña yaq waye jikko yonenti bi Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam moy jikko yo xamne du furi du xewi té du musereur motax ñu jël wat fofalé fatali wat dooma adamé jikko yoyu ngir ñu jikko woko gën wala gën ko jikko ngir suñu nekkine suñu dundine gëna ñong waye gëna mucciay inshallah baxna